القرآن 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 الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه bokki teddi ginnaaw bi ñu sante suñu borom tabaraka wa taala di ko jéglu suñu mbooleem rëcc rëcc di ko ñaan itam mu defuñ alquranul karim mu nekk lay dundal suñu xol nekk itam la ñuy niital suñuy xel nekk itam la ñuy niital fi ñuy jaar ba keroog ñuy wujjal suñu borom tabaraka wa taala mi ngi noonu di ko ñaan itam moom suñu borom jalla wa ala mu julli te salmalal suñu yonent bu tedd ba salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ak waa këram ak sahaba ak képp ku topp seen yoon ci jéem a góorgóorlu ba keroog bis bañ ci taxaw mi ngi noonu ginnaaw ci loolu ñu ngi nuyu mbokk yëpp képp koo xamante ne kii suñu vidéo bi jote na la ñu ngi lay nuyu di la tatagal di la ñaanal suñu borom tabaraka wa taala mu defal la qadama sidq lisaana sidq mudxala sidq muxraja sidq defal la itam maqada sidq waaye itam ñu ngi ñaan suñu borom jalla wa ala mu defal la tawfiq tamkin taysir tasxir taxsil ñu ngi koy ñaan itam moom suñu borom jalla wa ala yow mbokk mi mu defal la dégg nga xayriyat alquran barakat alquran rifat alquran shifa alquran defal la itam kulla ataat alquran mi ngi noonu ginnaaw ci loolu kon dellu si waat nañu ci beneen jotaay nga xam ne ñu ngi ko doon amal tuddee woon ko xamal sa téere kon mu mel ni jotoon nañ ci am benn jotaay bi weesu kon waxoon nañ leen li tax a jóg jotaay yi mi ngi noonu ba ñu jotoon caa am wenn saar nga xamante ne dañuy tënkal mbokk yi li nga xamante ne moom mooy saar yi ci boppam fas yéene koo commencé nag suratul fatiha daal di delluwaat dem suuf ba incha allah mottali kaamil gi kon nag yàlla nañ yàlla may dund ak fekke ak tal ak wér buñ ko mën a taxawee mi ngi noonu kon ci jotaay bi weesu gisoon nañ nag suratul fatiha présenté la ko léegi jàppal ni sab xarit la taxool ak moom mi ngi noonu saa boo ko dégg xamal ni saar bi lii la bëgg ci yow ila axiri yi kon loolu tegoon nañ ko ne leen mi ngi noonu tey nag ñu ñëw présenté la sa beneen xarit ndeysaan sa beneen xarit koo xamante ne kii maanaam ci kaamil bi moom mooy nekk 114e surat moom mooy dernière surat boo jógee ci kaw di wàcc ci suuf waaw kooku lañ lay présenté tey sa xarit boobu nag mi ngi noonu kon kooku sa xarit boobu tey ma lay présenté nga xamante ne moom kooku mooy koo xamante ne kii dinañ koy tuddee suratu naas dinañ koy tuddee itam suratu qul a'udhu bi rabbin naas dégg nga dinañ koy tuddee itam al muawwida kon gis nga ñetti saar yi kon sa xarit bii ma lay présenté tey bëgg nga xaritoog moom jàpp ko ba keroog ngay sàngoo suuf kooku mooy kii ma la présenté léegi suratu qul a'udhu bi rabbin naas suratu naas ak itam suratu al muawwida mi ngi noonu kon sa xarit bii di suratu naas wala suratu qul a'udhu bi rabbin naas dégg nga xamal ne nag mi ngi composé woo ci luy tolloog 6 versets juróom benn aaya la composé woo mi ngi noonu nga xam loolu itam waaye itam sa xarit bii itam nag nga xam ne nag moom màkk la wàcc nag waaw màkk la wàcc foofu nag defal attention tuuti moo di ni des fois ñu ne la saar bi wala ñu ne la aaya bi màkk la wàcc fekk ni nekkul ni maanaam ñu ne la madina la wàcc fekk ni màkk ci boppam la wàcc kon buñu ne màkk la wàcc ak madina loolu période la kon bépp aaya wala bépp saar boo xamante ne période bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkee woon màkk ca la wàcc kooku dañ naan màkk la wàcc waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam période bi mu def période madina foofu tamit bépp verset bépp aaya wala saar boo xamante ne bu wàcc na donte daa fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu nekk màkk sax mu jóge madina maanaam tukki dem màkk mu wàcc foofu dañ koy considérer comme dégg nga madina la wàcc kon madina bi màkk bi période la ci boppam mi ngi noonu mu ngo kon gis nga sa xarit boobu mi ngi noonu juróom benn aaya la waaye itam nag dégg nga moom nu mu soti màkk la wàcc mi ngi noonu kon saar wi dégg nga li ëpp solo ci li nga xamante ne bi moom la bëgg ci yow moo di ni nga xam ni suñu borom tabaraka wa taala bind na la yow bind ay mbir yoo xamante ni dañ fee nekk di la lor waaye ay mbir yoo xamante ni dañ lay lor ci sa wàllu pas-pas pour yàqal la sa àllaaxira kon sa xarit bi moom loolu lay traité di attirer sa attention yow pour nga bàyyi xel sa xarit bi suuratu naas moom loolu lay prêter attention di la ci bàyyi loo xel moo di ni am na ay mbir yoo xamante ni ñi ngi fi ànd ak yow mbir yooyu nag ñaar ñii la muy nit comme yow wala jinne seytaane dégg nga boo xamante ne bi yow mënoo koo gis waaw bokkul lépp moom safara lañ ko bind moo tax mënoo koo gis amaa nit comme yow da nga xamante yàpp ak deret la comme yow mën na doon sax sa mbokk ñaar ñooñu mooy ñi nga xamante ne nii yàlla da leen a bind def ci ñoom ak lor ñooñu itam dañuy lore mais kii lim lay attirer attention ci liy lore mooy loo xamante ne day lore di la yàqal sa mbiru àllaaxira di yàqal sa pas-pas mooy alladi yuwaswisu fi sudurin naas mi ngi noonu kon saar bi li mu bëgg ci yow moo di ni mbir yi nga xamante ne day yàq pas-pas ñi ngi fi di lore kon nag am maanaam war ngaa wut foo làqu wut muslaay wus kiiraay kon mu lay orienté nag kan moo war a nekk kiiraay ba mu ne nag kooku nag mooy maliki rabbin naas
kooku itam mooy malikin nas kooku itam mooy ilahin nas kon kooku nga war a daw làqatu ci moom nëbbu ci moom gis nga mi ngi keneen ku nëbbu ci ku dul kooku koo xamante perte kon sa xarit bi loolu la lay wax loolu di la ci orienté ni ngi noonu kon ñu bañ a guddal loolu mooy li nga xamante ne bi moom la leen doon indil ci saar bi incha allahu taala nag incha allah jotaay benn ñëw ñu présenté la sa beneen xarit encore boo xamante ne bi moom mooy nekk 113e surat mi ngi noonu kon yàlla dimbali yàlla làqal ñu boppam aaral ñu boppam dimbali ñu musal ñu ci lépp loo xamante ne lu yàq pas-pas la mi ngi noonu kon nag tegal ko sa baaraam ba beneen jotaay wa sallallahu sallam ala nabina muhammad wa sallam ila liqaa'in akhar incha allah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh القرآن